sëñ Ablaye xasida gi ñu war a waxtaane tey waxtaane woon nañ ko naam waaye dafay mel ni jamono jii dafay jamonoom balaa boobu xam nga ne jëmmi tënku xasaayit gi muy innamal amalu binniyaati waaye wa niyati tabarruku bi saadaati dafa mel ni loolu xadis la ci innamal amalu binniyaati waaye innama li kulli imri imma nawa Cheikhul Khadim ne moom wa niyati tabarruku bi saadaati muy xas di goo xam sëñ Ablaay danañu jàngal ni sëriñ bi boppam lay waxal ak gaay yi ñu àndal danañu jàngal ni sëriñ bi comme ni gaay yi di xebete mbirum waa tasawuf moom day gaay yu baax yi dafa naw seen jëf donte li Cheikh Abdou Khadre Xaan jàmbaar amul ku dimbali am waaye Sëriñ Tuubaa dafa naw seen jëf ba wax ni du toog sax moom ndax weer yi ak heure yi ni ñuy jooyee gaay yu baax yooyu moom daal mënatul toog te jugul fàttaliku leen ci ay qualité xas gi dafa mel ni Sëñ Ablaay boo ko leeralee danañ delluwaat ci tawhid danañ delluwaat ci ragal yàlla waaye danañ delluwaat ci wéetal yàlla kon Sëñ Tuubaa ci différencier ak nit ñi saa su ne yaa ngi koy xamee ci mbindam bala nga maa ñëwal la ci tënku xasaayit gi dafa am genn xasida gu may waa régie ñoo mu koy may ñu seetaan ko waaye balaa boobu dafa am benn bayit bu ma la bëgg a ñaan boo xam ne nii dafa neex ndax day mel ni pay gi ko yàlla fay ci xasida yi da ko fàttaloo moom ay nattoom ak i loram ma bëgg nga leeralal ma ko ci benn xàbb boo xam ne dama ko différentiel daa mi daa di xadaa xaaji li xidmati man tafsiruhu dararal ahdaay ansana laa bëggoon nga leeralal ma ko ci ay yu wute ndax moom da doon liggéey kon la doon liggéeyal yàlla parce que fii ci àddina ñaar rek a fi am yàlla ak yonent bi rek fi ne yàlla moom la ñëpp yi wër yonent bi moo yoon wi ñuy jaar ngir yegg ca moom te moom ñaar yi kenn dabu ko ci bay boo nan ñu ko mën a leerale bala ngaa ñëw ci leeral nu ubbite xasida gi waaw dangaa mi daa di xaddaa xaaji li xidmati man tafsiruhu dararal ahdaay ansana waaw maanaam xalimaam moom Sëñ Tuubaa waaw ak daam ji mu tekk ci bind moo ko yóbbee moo ko woo jëme ko ci liggéeyal soppeem bi nga xam ne waxaatul bayit bi daa mi daa di xadaa xaaji li xidmati man maanaam moo ko indil ak faju aajo ki nga xam ni moom la jël xalimaam ak daawam saxal ko ci di ko ci liggéeyal tafsiruhu dararal ahdaay ansana nga xam ni nag bégal gi mu ko bégal maanaam mbégal gi mu ko bégal bi muy tagg yanant bi di ko woy ci xalimaam ak ci daawam bégal boobu mu ko bégal moo dem ba lor yi ko noon yi doon teg lor yooyu yëpp da koo tàqaleeg moom ba mu fàtte ni sax lor yooyu am na waaw bi mu jógee jël xalimaam jël daawam am intention def liggéeyam tagg yanant bi rek ak di ko bàkk ca la doxee di dem ba mujj gi bég ga mu créé ci yanant bi li mu ko doon tagge bég googa moo ko effacé léegi lépp loo xam ne nekkoon na ay lor yu ko noon yi di teg mootu koo yëg dootul yëg sax muy lor sax ndax loolu li ko yóbbee mooy tagg bi mu doon tagg yanant mu ngi pay gee ko fàttaloo coono yi pay gee ko fàttaloo coono mu ngi mel ni masaloon tey jii nga doon liggéeyal président de la république mu dem ba kontaan ci yow lu nekk ñu la ko doon teg léegi bu benn samba booy taxawee fee di la wax nangam nangam doo ko déglu da nga naan gën naa ci boobu classe wax dëgg yàlla ndax que ñëpp soxlaa am kooka bégloo naa ko kookaay l'essentiel jox na ma loo xam yëgatuma coono kon lu may enquête di histoire yàllatuma kon loolu bayit bi dina tegtaleen Sëñ Ablaay amul dara ci facilité déedéet lépp coonaa koy may lépp coono moo koy may sëñ Xaamid te yëg na lañ ko doon def parce que bu nee tàqal na ak lor yooyu kon lor yi ñu ko doon def lor yi métti lañ ko doon def parce que boo demaatee ci xasidaan bi tudd rabbi karimu wax na ko ci bu gën a lee dani day xii mooy sama xat-xat wa faqri ak sama ñàkk nga xam daana toog soxla dara du ko fa mën a am ñu koy teg ay xat-xat yoo xam ne dina bëgg a toog fenn bëgg a julli ñu koy perturber bu bëgg a wéetal boroomam ñoom ñu nekk ci wetam di def seenu caay-caay kon xatoon naa la wax day xii wa faqri ak sama jàkk waaye nag xat azalahuma maan ñaar yooyu yëpp ca dëgg-dëgg gindil na ma ko ba mu jeex tàkk ñu ni ko kan mu ni man ka nga xam ni sàppahu jiitu gi mu jiitu jaam ñëpp laa yu gisalu kenn léeréw ko yaram bi moo ma ko dindi yàlla sama borom moo ma dindil xat-xat yooyu ak ñàkk gi waaye dindil ma ko ci darajey ki nga xam ni jiitu gi mu jiitu jaam ñëpp kenn du ko nattab la ñëpp ko xam kenn mënu ko kon ci darajey yaram bi la ko yàlla yóbboo ba yëgatul benn coono yëgatul metti yëgatul xat-xat waaye ci xat-xat la nekkoon la ko sonn la ci dundam waxaat na ko ci beneen anam nëbëxtukum turan ala kat din bada lii qabla an araari dan mu abada nee na maa ngi leen di yee yéen ñëpp yéen taalibe yëpp
ci coono yi ma daj ci coono yu metti yi ma daj ci sama jëmm lu jiitu may jot sama ngërëm gu sax ji ngeen di gis kon bu leen gis tey jii Touba neex rek ñëpp di riir dem Touba lu waay liggéey te yóbbu Touba lu waay jaaxle dem Touba sàkku ji ñaan su màggalam ñëwee ñëpp ni ilaa Touba lépp dëgmal Touba ngeen jàpp ni facilité ko may déedéet damuy sonn moom rek la woon waaw benn épreuve sur épreuve la doon teg buñ ko teg ba mu jàpp ni noppaloo ci tege beneen tege ci kaw loolu la dund moom sëñ Touba boo xoolee dundam amu ci nooflaay waaw nooflaay bi ñun la ñun la toggal ba añ bi sotti mu tegal ne ko ni lekk leen waaye moom mi ko nduggi moom mi ko doon togg moom mi ko yekk moom mi ko taaj jariñu ci dara moom daa dem ak boroomam rek moo tax sëñ Mbay Jaxate mu dégg mi ni dañoo war a booloo naa ko jaajëf ca kaw li kaw jëfaaleel na mbooleen jaam ñi foofu seeni coono jël ndeysaan loolu la def ne dañoo war a booloo naa ko jaajëf ca kaw li kaw cant rek a fi des ñoo war a booloo naa ko jaajëf ca kaw li kaw ñu ne ko lu tax mu ni jëfaaleel na mbooleen jaam ñi foofu seeni coono jël waroon dal ci jaam yi sëñ Tuubaa dékkul na leen ko ba pare jël teraanga yi jox leen ni séddoo leen kon ko gore ku nekk da nga ko war a liggéeyal wala nga sopp ko wala nga maandu waaye boo indee leneen rek mooy yow baadoola nga baadoola sax la tam waaw boo indee leneen lu opposé wu sëñ Tuubaa rek baadoola nga xamoo lim la defal ndax moom moo endossé pen yëpp endossé coono yëpp teg ko ci ginnaaw ñu tàqale kook jabootam wéetloo ko ci ay àll lu nañ teg ko sëñ Tuubaa muñ lépp ngir borom nekk ci loo xam ne dof sax fi doon na ko ñu naan kii dafa dofat doomi Maam Mor Anta Sali ji li mu woote mooy la mu nekk ci rek dëgmal Moustapha xam ni mooy bunt bi ba yerant bi ni ko jox naa la lépp nañ dem ci ki dul jeexal muy yàlla sama borom xajila lillahi bil muxtaari xat qudiyat waaw salla bi taslimi dégg nga li mu wax amin sama aajo fajo na fi mu nekk ku ko wax ku dul sëñ Tuubaa balaa ngoon nga weddi sa bopp dëgg la sama aajo fajo na suñ Bàmba rek koy wax te du weddi boppam ku dul moom boo ko waxee balaa ngoon weddi sa bopp sëñ Tuubaa rek kay wax ni du ma dem di fëggi kenn yàlla rek lay fëgg te fu ma nekk jaam ñi fekk ma dam ne zimaamu wax war a asri la dallaay fi yaddi wa ma runtuhu min malikin qaada bil an yi manees na koo gëm waaw manees na koo gëm loolu gisadi bu 18 safar jotee nga gis ay millions yi wàcc ci dëkkam te du propagande kenn du wuti kenn du ran kenn moom la ñëpp ran xabroom bee amul waxtu woo fay dem du dul day fees dell ñëpp moom la ñëpp yi wër koo gis yitteem mooy liggéeyal sëñ beeg sàkku ngërëma kon moom moo sañ a wax ni sama aajo faju na ku dul moom rek boo ko waxee bu ngoonee nga weddi sa bopp ndax dañ la gis ci geneen kër nga toog di fëgg di am looy lijjanti waaw wala nga naan damaa bëgg audience ci président ngir am lu ma jox moom rek a mës a taxaw ni soxlawu ma daray buur sama loxo rus naa koo tàllal ku dul sama borom yaddi li mu'min karimin nafi'in samadin laa li dara imi taati min sulaytini moo ko mës a wax katabtu fil bahri anni la amuddu yaddi ila nasara abidil ma'i wa tiini moo ko mës a wax tàllalul loxoom kenn ku dut yàlla borom ku dut moom boo ko waxee balaa ngoon boo fëggee ku am fulla mu laa yaa ko waxoon kat bul sàkk ci man ndimbal soxla mu audience président kenn du ko wax yaa ngi xëy di wët audience ci moom ngir lim la jox boo demul ci moom yaa ngi wëri keneen ngir lim la jox yaa ngi wuti ñu la dimbali pour luñ la jox sëñ Bamba képp a wax ni sama loxo yàlla képp laa koy tàll fi ne mosoo gis naan la tool yi lañ ko bàyyil pour lu mu yóbbu ci këram dunde ko déedéet soxlawut mosoo dégg naan lii lañ ko jaayal jox ko lii lii doon liggéeyal diw ak diw déedéet nee na man sama xitma kenn laay liggéeyal yarantu bi alayhi salaatu wasalaam sama jaamu yàlla sama borom sama loxo moom laa koy tàllal musuma jëm ci lu amul fulla musuma jëm ci lu amul njariñ zéro faute ci 75 ans yi mu dund mu toll sóotu Zumar ay aaya lépp ma jox ko yàlla di zéro faute kon ku ko wax ku dul sëñ Tuubaa balaa ngoon nga weddi sa bopp moom nag nee na sama aajo faju na man ndax ko aajoom faju doo wëri kenn da ngay toog nit ñee lay wër si xaaji la wallahi léegi xam seede yi mu jël xam nga loolu lépp lu ko may terewul daf ne jaamu yàlla laa man waaw fi ne gaañu bu ñu bëggee jaboli seeg waa àddina dañ naan seen sëriñ bi yàlla lañ ko def waaye moom li ko yàlla fay la wax waaye moom li mu doon wax na ko sëñ Ablaye moom ba muy liggéey wane na ne moom doo nga fa newoon te bayit bi moo koy tegtale ndax amul lu mën a jël seede dalul ñii suhóori waa ay yaam yi gadan lii shawahidun bi kaw ni yaa abdallahi waaw xam nga témoin yooyu ñooy témoin yi gën a innocent
waaw xam ni du am daray tappale du am daray nafiq waaw diw sax man nga ni dama koo farle waaw sëñ Hamidou Diop kat Ablaye Diop ay seere ci moom waaw ñu ne gaañinam la matu ko seede waaw matu ko seede waaw du dëgg diwa wax ci moom sëñ Moussa Ka ñu ne sëñ Moussa kat nag day taalibeem moo ko seexal sëñ Bassirou ay doom moo ci bind waaye ki nga xam ni moom nekkul sax nit weer yi la wax weer yi mois yi am janvier février ak mars weer yi ñoom téeméer yu wóor lañ ndax juguñu fi fekkee nañ bi may toog foofu dafa julli dinañ ma seere ci yàlla sama borom géej gi kooku mat na seere weer wi mat na seere jant bi mën na maa seere weer yi bis yi li ma ci dundal kooku damay seere du nax saay suñ taxawee ci sama kanam borom nag weer yaay wax sëñ Touba mii ñun ñoo seere ni man weeru ut taxaw ni man de ut te ba daan jaamu rek mësula kee mooy janvier taxaw ni man de daan tagg yenant bi rek loolu laa mës a gis sama weer ma ko ciy def te ku dul moom nag da ngay lijjanti naan am na bis bu mu demee taxaw di lijjanti ci diw ngir lu mu ko jox wala taxaw jaay dignitéem ngir lu ñu ko jox moom nag lépp la jox yàlla weer yi man koo seeri bis yëpp te yàlla moom bis yi moom weer yi ndax moo ko fi wàcc neen nag kon ayaam yi maanaam bis yëpp da koy seere ëllëg ci kanam boromam suhóor yi muy weer yi yëpp da koy seere ci boromam lu mu koy seereel ni moom jaam bi yàlla la bu ko mës ta bokkaal lu mu koy seereel ni moom tagg na yaramtu bi liggéeyal ko lu ko kenn mës ta liggéey loolu ku ñu ko seere nga gañ a ñëpp dëgg la waaw loolu la demee dëgg la barakallah sëñ Ablaye waxtaan wi am na solo dafa am ay abyaat yoo xam ne da tënk lu bari te daa firi mbirum sëriñ bi ndax sëñ Tuubaa kenn mënu koo jamoli si kenn ndax moom lim def dafa clair dama leen ni ba mu ne bëri rek na ñëpp toog leen ma xaar ma la àtte woon lépp ndax bu yóbbu woon kenn rek maanaam problème day am ndax am na mu joonee ñëw ne man mi la sama maam tànnoon man lay àndal léegi nag problème bi moom loolu da koo teel a réglé maanaam toog leen néeg ma kan laay teg sama kanam yàlla ak yonent bi lu mu am moo ko may